Sénégal Ndiaye xam ngeen président des amateurs muy Gora Ndoye. Gora Ndoye dama dégg Pape Gueye monsieur le maire. daan ko Tafa Gueye sa gis dafa war a bëri. Gora ñu ngi lay ziar. mais Tafa maa ngi lay fay le grand champion di la bëggee bu baax. waaw mais lamb taw nan la ko dundee. waaw lamb taw yàgg na am maa ngi fàttali ko keroog bi Balla Gaye numéro 2 di bëree ak ki nga xamante ni tey mooy Boy Seye. te Yékini bëree fa ak Tafa Gueye foofu ci stade Léopold Sédar Senghor. keroog nii la woon da doon taw buy bëree. yàgg nañ ko seetaan muy lamb taw. mais monsieur le maire Pape Gueye da nga wax bu am solo. jàmm gën si Kaap Mbaaw mu jiite parti bi nga xamante ni tey mouvement bi nga xamante ni mooy faj mbébétu askan wi. monsieur le maire Pape Gueye dafa nekk nit bu baax Tafa Gueye nekk kuy def social. monsieur le maire Pape Gueye xeebul dëkkandoom xeebul ñi ci àll bi. keroog dama ko woo ne ko surtout bu diggante ki nga xamante ni tey mooy Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél daf ma woo ne ma dama bëgg monsieur le maire Pape Gueye jàppale ma ci ay billets ma ne ko mais monsieur le maire Pape Gueye